Allô, Oustaz. Allô, Oustaz. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Bokki. Dalen ak jamm ci pitimi.com. Allô, Oustaz. Ñoo leen di ndil seen émission bu bes bu tudd Allô, Oustaz. Allô, Oustaz, dalen di fekk ba fi ngeen nek. Lajante ak yeen seen walu diine. Lu ngeen ci xam falilahi alhamdu. Lu ngeen ci xamul ñu indi war ko ci daara ji. Lay biirante ci ak yeen. Allô, Oustaz, émission la buy am aljuma bu nek ci pitimi.com. Allô, Oustaz.